بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk groupe siira Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen mbokk seen xarit Mouhamadul Busayri ñëwaat nañ ci suñu nettali ci jaar-jaar Yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam waxoon nañu ca jotaay bee jàll maanaam ñi ngi tolloon ci bi nga xamee ni Halima ñu tolloon ci bi nga xamee ni Halima nga xam ni moom nampal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na Makka bi mu ñëwee Makka ma wax ni dafa ñëw di wut si gone gum nampal ndaxte jamono jooju ku nampal xale papam daf lay jox te ñoom arab yi seen aada mooy ku ci am doom ji danga koy daal di yóbbu ca kaw ga mu nampe fa ndax seen arab moo gën a wér booba nag Halima daal di ñëw Makka ànd ak ay moromam comme niñ ko nettalee ci jotaay bi weesu ma ni bi Halima ñëwee maanaam ndax mbaamam mi mu yoroon mbaam mi dafa yéexoon ba mu yéex a ñëw bi mu ñëwee nag mu fekk ay moromam jël xale yi nga xam ne seen papa ngi dund ndaxte kuñ fekk xale boo xam ne sa papa dundul duñ ko sawar a jël ndaxte buñ ko jëlee du am maanaam papa ju leen di jox dara te ñoom liñ jublu ci ñëw jël xale yi di nàmpal maanaam ngir ñu am ci dara loolu façon liggéey lañ ko defoon. Halima nag bi mu ñëwee fekk ñu jël xale yépp ba mu des benn xale boo xam ni amul papa te bu ko jëlee kenn du ko ci fay te loolu maanaam pour moom loolu sakkanul maanaam ci aada ci gis-gis loolu sakkanul ci moom maanaam xale boobu nag mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Halima bëgg ko faa bàyyi daal di man wax dëgg yàlla dama ko fi bàyyi ndaxte bu ma ko jëlee bëgg ko booleeg sama doom ji day gën a metti ci man te amul papa ju koy joo xam dana ma jox dara ma ci dund foofa nag ba Halima demee bay dem gannaaw gi mu xalaataat daal ni dem ak loxoy neen daal wax dëgg yàlla xaw naa kii ci man loolu ñëw ak loxoy neen delluwaat loxoy neen bàyyil ma jël ko rek mën naa am yàlla baax na Halima bi mu ko jëlee nag ci la maanaam léppam commencé ubbeeku mbaamam mi mu yoroon ci la gën a gaawe Halima ne dama ko teg sama kaw rek sama ween yi commencé am meew te booba laata muy ñëw ween yi doomam ji mu yoroon sax du nelaw par guddi ndax ñàkk meew ci Halima waaye ba mu jëlee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy gone gu ndaw teg ko ci loxoom teg ko ci kawam rek ci la meewam commencé di génn ci moom am ci ay wenam mbaamam mi mu yoroon ci la gën a gaawe gileemam gi mu indaale woon ci la amee meew moom daal ci la wërsëgam ubbeeku lépp mu jël ko dem foofu nga xam ne mooy bani saad nag foofu mooy mi ngi ci Taif la nekk ba léegi wax naa ci jotaay bee jàll ni maanaam gox boobu ba léegi dañ ko bàyyi noonu boo demee da nga koo fekk Yonent bi kon moom ñëw na ci kër Halima di fa dund wax naa ni ba mu demee ba am ñaari at delloosi waat na ko wante bi mu delloosee dafa nas benn pexe boo xam ni pour naxante yaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax mu bàyyiwaat koog moom ndaxte nekkoog Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir këram ay xéewal yu fay wàcc la te bu ko delloo Màkka xéewal yooyu mën naa am dootu ko amati mu nas benn pexe daal di wax Amina ni ko yow sa doom ji te nga bàyyi mu yóbbuwaat ko ndaxte feebar waa Màkka seen ay feebar dafa bari feebar te ma bàyyi ko fi mu feebar fi xam nga ci xale bu ndaw bàyyi mu yóbbuwaat ko rek di ko naxal mu ne ko Amina ni ko dem yóbbuwaat ko bu fekkee ni maanaam noonu nga ci tollu Halima daal di yóbbuwaat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu amaat fa yeneen ñaari at kon léegi dem na ba am fa ñeenti at foofa nag Halima nee na man wax dëgg yàlla seetlu naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seetlu naa Muhammad parce que booba Halima xëy na dundul ba yàlla di yónni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wante
ci ngoneem moom ndaxte xalima qisaam histoire xalima moom bi mu delloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Amina foofa lañ gëj a xamee ci xalima dara lu dul doomam jooju nga xam ni Shayma nga xam ni mooy doomam ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee ba lislaam jóg yàlla yónni na ko ba ba guerre yi commencé ñu benn bis mu am ñu ñëwaat ci dëkk boobu nag di fa guerre si jëlaal benn jigéen boo xam ne mag la daanaka passé na sax màggat na kooku moo dikk ni ko yaa Rasulallah yow Muhammad kooku moo dikk ni ko yow Muhammad yow de sa mag laa mu ne ko noo nekk sa mag mu ne ko doomu Xalima laa Xalima bi la nàmpal man doomam laa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko lan mooy wane loolu mu ni ko maanaam sama yaay bi mu lay yor am na bis ma boot la bi ma la bootee nga màtt ma ci gannaaw mu daal koy wan fi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam màttoon bi mu nekkee xale mu ni ko nag fii yaa ma fi màttoon ba ma la bootee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di xam ni kon kii magam la ci wàllu nàmp foofa nag mu daal koy teral nag te kët kooka dafa bokkoon ca jaam ya ñu jàppoon mu ni ko nag non seulement dama laa maanaam jaam moom nekkatoo ko léegi wante boo bëggee nga nekk fii ci man ma teral la boo bëggee tamit ma jox la yóbbal nga dellu sa kër mun ko jox ma yóbbal rek ma dellu fa ma nekkoon ma dellu sama waa dëkk wante loolu ak seguñ ci li ñuy wax mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Xalima nee na lim doon màggee moom ak ay moroomam ba mu fay nekk donte xale wante xale la woon boo xam ni la muy man yeneen moroom duñ ko man ni mu doon màggee ay moroomam màggee wuñ ko noonu déedéet maanaam am na nag ay nettalikat yoo xam ne naan li ñu màgg ci at ci weer la koy màgg li ñu màgg ci weer ci benn fan la koy màgg loolu xëy na nettalikat yi daan ci wax am na ñu ko bind wante loolu gisuñu ci cëslaay yu wér maanaam amuñ ci ay càllale yu wér wante daal li nga xam ne moom maanaam moo gën a wér mooy ni Xalima lim nettali Xalima nee na Muhammad bi mu nekkee ci man ni ma daan gisee mu daan màgg bokkul ak ni ay moroom daan màgge maanaam lim daan mënu maanaam liggéeyu ku ko mag maanaam xam nga booba mi ngi am ay ñetti at jëm ñeent xam nga kuy am ñetti at ba jëm ñeenti at xale la ba léegi mënagoo dara wante maanaam li muy manu ku am xëy na ay juróom-ñetti at wala ku am fukki at lam doon def nga xam ne boo ko gisee da nga ne kii de gone ñeenti at la wante li muy liggéey ak ni muy jëfe ay réaction daal réaction ku ëppal ñeenti at la nga xam ne lépp loo xam ne mi ngi koy def ak li muy nekk xale moo ci man ay moroomam te ni muy màggee du bokk ak ay moroomam ni muy màggee loolu daal mooy li nga xam ne moom la Xalima wax bi mu nekkee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Bani Saad benn bis nag mu ànd ak ay moroomam di foy bi ñuy foy booba mi ngi am ñeenti at Jibril daal di ñëw xale yi ñoom gis nañ ab nit rek gis nañ benn waay rek xamuñu ko koo xam dafa jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek tëral ko xale yi daal daw Jibril daal di xotti dënn bi génnee xol bi ba mu génnee xol bi xale yi di gis mu xotti xol bi daal di am lum génnee loolu mu génnee ab lumbu mu daal ni ko lumb bii nag mooy cëru seytaane ci yow daal koy sànni maanaam xam nga léeg-léeg nit ki day am ay xadar loo wax mu mer lu wax maanaam seytaane dafay am cër ci nit ki léeg-léeg gis nga nit ki day def lu mu bëgguloo def boo ko laajee mu ni xam nga seytaane rek c'est parce que dafa am benn lumb bu ne ci moom ci biir xolam boo xam ne seytaane dafa am accès foofee seytaane am accès de nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bosam moom Jibril daf ko dindil ba muy am ñeenti at moo tax dinañ ñëw ci kanam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ay melokaanam
loo ko gëdd maanaam boo koy gëdd di ko gëdd ni nga koy gëdd nu mu gën a tar loola di ko gën a yokk ak lewet te loo ko gën a tooñe noo ko gën a saagaa noo ko gën a wax waxi ñaaw booba moom muy gën a muñ lu tax ndaxte cëru seytaane bi nga xam ni moo nekkoon ci xol bi Jibril ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di am ñeenti at ci kër Halima la Jibril ñëw mu ànd ak ay xale mu ànd ak ay moroom la Jibril ñëw jàpp ko tëral ko dindi xol boobu ba mu dindee xol bi mu xar xol bi génnee ci lumb goo nga xam ne mooy cëru seytaane sànni ko Jibril jël xol bi def ko ci ndabu or daal koy raxase ndoxu zamzam raxas ko ba mu set wecc booba Jibril mi ngi yoroon ndoxu zamzam bi mu ko raxasee ba pare daal koy delloowaat maanaam Jibril delloowaat xol bi ci palaasam ba pare daal di tàppewaat xam nga opération bi moom yaakaaruma ni opération gën na ko xarañ fekk la ngay xale mu jël la tëral la génnee sa xol xar xol bi génnee cëru seytaane na ma docteur yi wax nag ak li ñuy xarañ lépp ban docteur moo mës a maanaam opéré xol génne ko daanik lii mooy cëru seytaane te loolu mi ngi ci ñun ñëpp ban docteur moo mën a génnee loolu mooy benn ñaareel bi defu ko anesthésie defu ko dara daf doon xam nga ci xale bu ndaw xam nga loolu mag sax mënu ko attanu ko waxuma xale boo xam ne ay ñeenti at ngay am ñu opéré la xar sa dënn génne sa xol xar sa xol nga xam ne xol bi dañ koo génnee nii teg ko nii nga xam ne xol bi dafa séparé woog yaram bi te loolu docteur mënu ko def ñu xar xol bi génnee ci cëru seytaane raxas xol bi ba mu set wecc delloo si waat ko te xale bi amul lenn luy metti ci moom xale bi yëgu ko ñu daal koy tappalewaat yaram wi te yëgul dara xale yim àndaloon daal dem ca Halima daal ni ko Muhammad rey nañ ko gis nañ benn waay boo xam ne jël na ko tëral na ko xar na dënn bi rey nañ ko booba Halima daal di ànd ak ndax tamit doomu jàmbur ji ñu jox ma ko liñ ma wax ni daal di ànd ak ay moroomi ñi nga xam ni ñoo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu dem fekk ko mu jóg taxaw di wax di dem di ñëw kooka moom dem na moom Halima ni ko lan la mu ne ko dara lan la waaye nag gis nañu maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn trait boo xam ni ci dënnam fi nga xam ni foofu maanaam la ñu doon opéré boo ko xoolee da nga gis ab trait boo xam ni ab jeexital la Halima nag bi mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom maanaam seetluwul sax ndax dañ ko opéré wala dañoo xar dënn bi moom daal xale yi wax nañ ko xale yi ni fii daal la ko benn waay tëral ñu gis mu mel ne luy xar. Halima gisul dara ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wante nag maanaam melokaan wi xaw naa soppeeku maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu mel melokaan wi ci xaw naa fënd tuuti rek foofa nag Halima daan ni xam nga lan la man dama ko indi woon rek ngir barke di wàcc ci kër gi wante bàyyil ma yóbbuwaat ko ndaxte kii bu ma ko yóbbuwul damay ragal ni gàcce dina ma ci dal mu la Halima daal ko yóbbuwaat joxaat ko Amina wante jox Amina bi kañ joxaat ko Amina ginnaaw bi mu amee ñeenti at ci la ko jël ñeenti at yooyu Amina maanaam nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Amina ndeysaan moom it ñaari at dong la nekkal yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam li mu nekk ak Halima sax nekku ko ak wayjuram wu jigéen Halima ci la ko delloosi ci wayjuram wu jigéen te mooy maanaam Amina bintu Wahab foofa nag mu nekk ak Amina yeneen ñaari at yooyu mu nekk ak yaayam daf daan foog xale yi di dem di ñëw léeg-léeg ñu daan jël picc di ko naawal daana dem di sangu ci ay teen di ànd ak ay moroomam di sangu di ñëw wante nag moom yàlla dafa def daawul summeeku maanaam awra moom comme ni xale yi def di summeeku ni moom du summeeku yaramu neen du ko def moom xam nga xale buy fo day summeeku léeg-léeg di dem di ñëw kenn du ci bàyyi xel waaye moom loolu daaw ko def
moom yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam ñaari at yooyu mu nekk ak yaayam nag xam nga ñaari at moom daanaka dara xaju fa daana fo ak ay xale moom nettal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne léeg dañ daan jël picc di ko naawal di maanaam daal ni xale yi daan fawe daana ko fawe daana ànd ak ay xale di sangu ji ci teenu Bani Najjar di dem di ñëw loolu xale mooy fawe noonu wante moom lim daan foo xale yëpp nag daawul def yaramu neen maanaam comme xale yi nii dafa yaramu neen di fo loolu daawu ko def benn bis nag Amina maanaam nga xam ne mooy wayjuru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu jigéen mu jël ko ànd ak moom fekk boobu mi ngi am juróom benni at ngir mu dem ziyaare ji armeeru papam Abdillah ba mu demee ba ziyaare ko bay wàññeeku ci diggante Makka ak Jidda dafa am benn place bu ñuy wax al abwa foofa ci la Amina fa la ko feebar dale feebar yi fa tar lool wax dëgg yàlla foofa la génne àddina moom Amina kon léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne nekk na jirim gane àddina fekku fi papaam bi mu dee ba am juróom benni at ci la yaayam génn àddina kon léegi mu nekk benn jirim boo xam ni amul papa amul yaay wante li mu am ci yaay ji kës néew amu ko ci papaam li mu am ci Halima kës néew amu ko ci yaayam kon xam nga maanaam dund gii mu dund wax dëgg yàlla dund gu yërëmtalu la koo xam ne yow bi nga judd fekk ko fi sa papa laata ngay am ñaari at yóbbu nañ la ci keneen mu nàmpal la nga dem ba am fa ñeenti at ñu indi la sa yaay nga am ak sa yaay ñaari at sa yaay génn àddina kon léegi loolu jirim la boo xam ni bu xaw a daw yaram foofa maamam ji nga xam ne mooy Abdul Muttalib jël ko moom it mu am ak Abdul Muttalib ñaari at Abdul Muttalib génn àddina kon maanaam bi mu amee juróom-ñetti at kon léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy judd ba bi muy am juróom-ñetti at day toxu ci ay nit ñoo xam ne kii day jël am ak moom ñaari at génn àddina kii jël maanaam kii day jël am ak moom ñeenti at delloo ko kii am ak moom ñaari at génn àddina Abdul Muttalib am ak moom ñaari at moom génn àddina Abu Talib ci la ko jële Abu Talib waxoon naa ni moom mooy bàyyi taxam rak papam bi nga xam ni moom ak papam ñoo bokk ndey ak baay rak papam wala magu papam ci la ko Abu Talib nekkeek moom ndaxte bul fàtte ni Abdul Muttalib mi nga xam ne mooy maamam bi mu nekkeek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gënaloon sax ay doom yi mu jur maanaam daf daan fu mu mës a toogee rek day jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ci kawam ba pare nag yeneen doom yi soog a ne ci wetam maanaam ki nga xam ne moo koy gën a jege mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonee nag bi mu génnee àddina mu daal koy jox Abu Talib nag gëmewu ko moom tamit comme ni ma ko waxee moom papam ñoo bokk ndey ak baay Abu Talib ci la ko yor moom tamit mu gënale ko ay doomam yépp jamono jooju nga xam ni Talib ma nga fa ak ñeneen ñoom Aqil ñoom Jaafar ñoom Hamza ñoom ñëpp ña nga fa wante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jël teg ci kaw la gën a bëgg nga xam ni fépp fu muy dem yonent bi ngi ci wetam fépp fu muy dem ndaxte ngir ñaar papam daf ko dénk mooy Abdul Muttalib beneen bi moom ak papam maanaam papam Abdul Muttalib nga xam ne mooy maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko dénk beneen bi mooy Abdullah mi papam moom ak Abu Talib ñoo bokk ndey ak baay nga xam ne gëmewu ko ci bakkanam la ko teg fu mu dem yóbbu ko wax dëgg yàlla mu taxaw ci taxawaay bu rafet lool sax lool nag ba nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na fukki at ak ñaar benn bis mu ànd ak ndaxte tamit booba ñoom dañuy dem Sham Jérusalem di defi commerce di ñëw wante Abu Talib buggu fee bàyyi xale bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buggu fee bàyyi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di dem di ndaxte diggante Makka ak Sham
diggante la boo xam ni daanaka weer nga koy dox dem ñëwaat nag xelam du dal ci xale bi mu yóbbu ko ànd ak moom ci commerce boobu ñuy dem bi ñuy dem ci yoon wi mu ànd ak benn caravane ci yoon wi ñu gis fa benn labbe bu tudd Buhayra labbe bi mi ngi ci place bu tudd Busra fa la labbe ba nekk ab place la xëy na ab maanaam dëkk la bu ndaw village la ñu Abu Talib wàcc fa moom ak ñi mu àndal labbe bi moom gis nga labbe bi ba caravane bi jóge Màkka di ñëw labbe bi dafa ni tey moom caravane bii di ñëw man maa leen invité tey maanaam seen lekk ak seen naan tey maa ko yor nañ jaar ci man foofu nag bi caravane bi agsee Abu Talib wàcc moom ñi mu àndal ci labbe bi ndaxte labbe bi dafa am lu mu bëgg labbe bi dafa am lu mu bëgg moo tax jubluwu ci ni dafa leen bëgg a teral de wante dafa am lu mu bëgg ki ànd ak caravane bi la soxla mooy xale bi mu ñëwee Abu Talib daal di jël xale bi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom bàyyi ko ci wetu giléem yi maam ci caravane bi yow moom bul wàccegum ndaxte daf ko gëmewul bi mu ñëwee labbe bi ni ko est-ce que am na ko ànd ak yéen keneen ko ànd ak yéen ku des ñu ni ko waaw am na benn xale rek boo xam ne moom moo ne ci suñ bagage yi fa laa ko bàyyi labbe bi ni indil leen ma xale boobu moom laa soxla xale bi daal di ñëw xoolal labbe bi daal di jàkkanamu xale bi ndaxte labbe bi xam na ni la mu jàngoon ci téereem heure bii mooy heure maanaam jamono jii daal mooy jamono génnuk ab yonent maanaam yonent bi ñu doon xaar jamono jii la war a génn ci at yii la war a génn maanaam kon war naa nekk koo xam ni ab maanaam xale la war naa juddu na te xale la mais anamu ndax ci arab yi lay génne wala ci juif yi lay génne labbe bi nag am na lum yëg ci yaramam ni am na benn xale boo xam ne mi ngi ànd ak caravane bi bi ñëw mu leen indi leen na xale bi ba mu ne jàkk xale bi daal di fexe ba gis maanaam am na waxtaan woo xam diggante ma xale bi mi ngi koy laaj di waxtaan ak moom fexe ba gis ci gannaawam ci diggante ñaari mbagg yi mu gis ci labbe bi la mu doon seet mu gis ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tampon boobu nga xam mooy tampon xaatamun nubuwwa mooy tampon boobu nga xam ne ci lañ defal ci la yonente bi sax moom la judduwaale mooy tampon bi nga xam ne moo kaste yonente yi nga xam ne tampon boobu lañ doon xaar kan moo ko yor ñu gis ko tampon bi mel ne genre pomme mu xam ne kii nag mooy yonente bi doon xaar foofa nag labbe bi wax Abu Talib ni ko est-ce que kii papaam mi ngi dund muy déedéet quoi kii papaam warut a dund li ma jàngoon mooy kii papaam du dund mu ni xanaa xamul leen mu ne ko xanaa xamul sa xale bi ngeen jógee Màkka di ñëw doj wu ko gis da nga sujjóot doj wu mu romb da nga sujjóot garab wu mu romb da nga sujjóot te ñooñu garab gi wala doju duñu sujjóotal lu dul yonent moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na benn doj bu ma xamoon ci Màkka fu ma ko rombe mu nuyu ma maanaam laata yàlla di ma yónni fu ma rombee doj woowu doju ni ma assalaamu aleykum loolu moom wante xoola labbe bi ni kii ba ngeen jógee Màkka di ñëw maanaam montagne bu ngeen romb doj bu ngeen romb garab bu ngeen romb dina ko su jootal te du su jootal loolu ab yonent te mu ni xool loo xam ne Abu Talib mus ci bàyyi xel moo tax juif yi ñoo gën a xam arab yi te jamono jooja labbe bi ni ko xoolal ci yax bi nga xam ne moo ne ci diggante ñaari mbagg yi danga ci gis tampon yonentam boobu nga xam ne moo kaste yonent yi loolu lu ma jàngale suñu téere yi leen nag laa lay digal mooy dellul bul continuer dem Sham boo demee juif yi dinañ ko rey ndaxte ñoom ñi ngi xaar ab yonent foofu buñ gisee ni kii kat ci arab yi la génne tampon yi kii moom lañ waxoon ci maanaam ci mandarga yëpp a ngi nii ci moom kii yonent bii la kon nag delloo ko Makka lii
Tirmidi moo génnee li may wax nii. foofa nag Abu Talib comme moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Muhammad ci bakkanam la ko teg jaral na ko mu bàyyi commerce baak bàyyi lépp xam nga moon na koo wax sax xam nga moon na ni kon bàyyil mu continuer dem te Muhammad ma yabal ko mu dem Makka ma boole ko benn gileem kenn mu yóbbuwaat ko wante moom moo delluwaat Makka yóbbuwaat ko loolu lépp rek bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam yax dara xuri ko ndax ni mu ko bëggee foofa nag mu daal di dellu moom ak bàyyi taxam boobu nga xam ni mooy Abu Talib nekk ak moom ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am fukkeel ak juróom mu fekkee benn accord boo xam ni ñi nga xam ni ñooy giir yi nekk maanaam Makka giir yi nga xam ñoo nekk Makka ñoo toog waxtaane ko maanaam daal ñoom ñoo d'accord ci ni banu Hashim ak banu Muttalib ak banu Asad ak banu Zuhra ak banu Taym dan ni kon léegi ñoom ñoo dajaloo ci kër Abdullah ibn Jad'an ak Taymi. Abdullah ibn Jad'an ma wax ni kilifa la woon foofu ci Quraysh mag la woon tamit seen mag la woon seen kilifa la woon ñuy daal léegi dañoo bëgg ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk maanaam giir yi nga xam ne banu Hashim ak banu Muttalib banu Asad banu Zuhra banu Taym ñii nañu dajaloo ñu bennoo képp koo xam ni tooñ nañ la ñu songu kala tooñ képp koo xam ni am nga problème ñu war la ko fajal ñun ñëpp nan dajaloo fajal la ko képp koo xam ni jaaxle nga ñun ñëpp ñu dajaloo ànd ak yow maanaam daal muy lu baax a baax moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ni xadartu xilfa alfuduli law duitu ila mislihi fi lislaami la ajabtu wa ma uxibu anna li bihi xumuran naam xadis bi ibni ishaq moo ko jël moo ko solo ibni hisham jële ko ci ibni ishaq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ni fekke naa de maanaam booloo fekke naa alliance ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon giir yooyu ci Makka seen bennoo gi ñu bennoo woon ngir dimbalante seen biir képp koo xam ne tooñ nañ la ñu dem ca kara tooñ song ko maanaam ba jël àqam jox ko kiñ tooñ képp koo xam ni am nga problème mu dund ñu dimbali la képp koo xam ni jaaxle nga ñu taxaw ak yow ba sa njàqare dañ ma ni loolu yonent bi sax nee na ku ma ci woowoon ci lislaam dinaa ci wuyu ku ma ci woowoon ci lislaam moo ma gënal sax gileem yu xonk xam nga gileem yu xonk mooy gileem yoo xam ne moo gën a cher ci arab ba léegi nii sax gileem yu xonk yooyu njëgam buñ la ko waxee mooy ay centaine de millions lay jar loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na loolu maanaam alliance boobu fekke na ko léegi fukki at ak juróom yooyu mu am nag nam la daan liggéeyee foofu ci Quraysh laata ñu koy yónni xam nga fokk mu am fu mu jaar mu am liggéey boo xam ne da koy def liggéey boo xam ni dafay am relation ak yónni gi ko yàlla di yónni mu war a jàkkaarloog nit ñi ni leen yàllaa ma yónni fokk mu am benn liggéey bu méngoog loolu mooy lan mooy sàmm ay mbindeef yooyu nag maanaam sàmm ak jur xam nga bala moo sàmm ay nit na sàmm jur ba pare sàmmuk jur moo gën a metti sàmm jëflanteeg ay xar ak ay giléem ak ay fas di jëflanteeg ñoom ak ay nag di jëflanteeg ñoom nga xam ni xar xamul dara yaa ngay dàq fee yaa ngay wëlbati fii yaa ngay loolu foog boo fa jigee da nga maanaam pour nga jëflanteeg nit xar doo ko wax muy dégg da nga koy wëlbati sa loxo nit nag moom da nga koy wax kon léegi jëflanteeg xar ku ca génn da nga war a mën a jëflanteeg nit moo tax mu jëkk a jaar ci jëflanteeg jur maanaam kon léegi daf daan sàmm ba muy sàmm booba ñu ko ci daan fay tuuti maanaam tuuti ci ay xaalis maanaam loo xam ni lu ndaw a ndaw xam nga ku am fukki at ak juróom loolu ngay sàmm ñu lay fay lu ndaw loo xam ni mën nga cee sukkandiku di ci am ci ak ndëgër lu waay tuuti moo tax Jaabir nee na kunna maa nabiyi sallallahu alayhi wa sallam bi mari Dhahraan wa nahnu najni alkabath
فقال النبي صلى الله عليه وسلم عليكم بالأسود منه قال قلنا يا رسول الله كأنك رأيت الغنم قال نعم حديث البخاري المسلم وقصر يونت بي صلى الله عليه وسلم جابر نينا dañoo nekkoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn bis ci benn place bu naan Maru Zahran ñuy watt garab yooyu nga xam mooy garabu soj ñu koy watt yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ni na ngeen jël maanaam bu ñuul maanaam na ngeen watt garab yu ñuul ñu ne ko yaa Rasulullah yow dafa mel da ngaa sàmm ak jur mu ne waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ni ما بعث الله نبيا إلا رعى الغنم فقال أصحابه وأنت قال نعم كنت أرعاها على قراريط لأهل مكة حديث البخاري وصلاته صحيحا ينتصر من أمول بني ينت بيا الله مسا يوني لدولني لا تمولا يوني سامنغا أكجور ñu ko même yow mu ni man mi waaw doon naa sàmm jur juru waa Makka daanaa leen sàmmal seen ay jur ñu ma ci daan jox tuuti ci xaalis maanaam ñu ma daan fay tuuti foofa nag ci noona la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci jur gi di ko sàmm foofa nag ay moroomam booba dañ daan def ay nuit blanche di fo di tëgg di way booba nag xam nga booba ci ngoneem léeg-léeg muy bëgg a dem di nuit blanche ak ay moroomam benn bis nee na moom da ko nettali benn bis muy sàmm jur ay moroomam di am fuñ dem di defi nuit blanche mu daal di wax kenn ni ko dooma xoolal sama jur gi ba ma dem fekki samay moroom ma ànd ak ñoom nuit blanche ak ñoom kooku ni ko waaw d'accord ma xoolal la mu daal dem ba muy dem nag ci yoon wi mu daal di gëmmentu nelaw fa la nelaw ba suba jot fekk ñoom def nañ seen nuit blanche bu yàgg foofu yàlla moo ko bëgg yàlla moo am lu mu ko naral du nangu mu àgg def na ko ñaari yoon yoo xam benn bu ci nekk dafay dem ànd ak ay moroomam def ay nuit blanche xam nga booba xamul ni moom mooy kan wante yàlla subhanahu wa taala xam na ni kii kan la nar a nekk bu ci nekk rek yàlla daf koy gàllankoor mu nelaw ba bët set loola passé noonu nag muy sàmm jur di sàmm jur ba ni mu màgge nag am ñaar fukki at ak juróom googi nag la ca xew ci diggante moom ak Xadija xam nga ko léegi ci la mbiru Xadija di dugg see ci la waxu Xadija di dugg see ak la mu gis ci Yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam ci ay jikko yu rafet ak nam ko doon commercer noonee ba seen mariage juddu ci loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy wax bii di ñëw insha allahu rabbi ñu yemale ko fii hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh